Yàlla magana Yàlla magana. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax tey jii ci suba teel gi jaarale ko ci turu aji sax ji borom yërmande te di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi déglu suñu njàngale suba gu nekk te di ñaan yàlla barke leen taxawu leen aar leen te di leen sàmm ci bépp boor bi nga xamante ni foofu ngeen féete mbokk yi am nañu cofeel ak mbégte bu rëy saa su nekk ngir di wéy di wax ci kàddu aji sax ji muy amul daara mbégte mu ko ëpp di yëgle wala xamle wala di jottali li nga xamante ni moom mooy kàddu aji sax ji ndax aji sax ji li mu bëgg mooy ñëpp jot ci kàddoom nga xamante tey jii day dund ngir mën a musal ñëpp waaye tamit kàddu gi nga xamante ni moo ñëw ci kaw suuf ngir wax ak doomu aadama yëpp xamal leen lan mooy coobare baay bi mbokk yi kon du ñu tay mukk yàlla dafay kuy sàmm kóllëre moom mi ñu dig mucc gi wala moom mi nga xamante ni muccal nañu ci Yeesu Kirist dina wéy di sàmm kóllëre ba ca njëlbeen ka kon ñu ngi gërëm yàlla bu baax bàyyi suñu borom Yeesu Kirist nga xamante ni jaare ci moom am nañu mucc ngir mën a am dund gu dul jeex mbokk yi ci tur boobu la ñu leen nuyoo te di amaat mbégte bu baax suba gu nekk mbokk yi te tey jii fas yéene wéyal ak jëmal kanam li nga xamante ni moom mooy suñu njàngale ngir bëgg ñëpp jot waaye bëgg te ñëpp xam mucc gi waaye tam bëgg ñëpp xam li nga xamante ni moom mooy dëgg gi mbokk yi kon tey li ñu fas yéene gis mooy ndax yàlla bëgg nañoo déglu ci bu ñu waxee ak moom ndax yàlla bëgg nañoo déglu gannaaw bu ñu yëkkatee suñu kàddu jëmale ko ci moom moo xam ñaan ko moo xam maanaam ñaxtu ci kanamam ak mbébét lépp li nga xamante ni bëgg nañ ko diis ndax yàlla noppi na ngir dégluñu tontu bi mooy waaw yàlla dafay déglu suñuy ñaan ci ñëpp ñi nga xamante ni dañ yëkkati kàddu teg ko ci moom mu nekk kàddu yoo xamante yu dëggu la kàddu yoo xamante ni yu lalu daara li nga xamante ni maanaam ngisal la wala kàddu yi nga xamante ni lalu dara li nga xamante ni maanaam yëfi tàppale la waaye mu nekk kàddu yu wër yu wóor yu jógee ci xol yàlla noppi na saa su nekk ngi dégluñu waaye mbokk yi loolu dafa laaj li nga xamante ni moom mooy li ñuy wax maanaam am na lu muy laaj ndaxte nit ki bala ko yàlla déglu d'abord ci lu njëkk faw mu njëkk a jubbanti li nga xamante moom mooy xolam fa kanam yàlla kon faw mu njëkk a juboo ak yàlla ngir yàlla mën a déglu ay ñaanam ngir yàlla mën a déglu mbébétam ak njàmbatam d'abord nit ki li mu war a njëkk a def mooy jubbanti ak defaraat xolam ci kanamu yàlla ak doore ko juddu gu bees ki nga xamante mënut a ñàkk ci doomu aadama yëpp kon nañ jàng ci Soom maanaam téeméer ak ñeent fukk ak juróom aaya fukk ak juróom-ñett mun a aji sax ji noppi na ngir déglu ñëpp ñi nga xamante ni dañ koy woo ak ñëpp ñi nga xamante dañ koy woo ak xol bu dëggu bañ a nekk xol bu ngistal waaye xol bu dëggu fii mooy xol bi nga xamante ni aji sax ji dëgg na fi wala xol bi nga xamante ni ubbil na aji sax ji nit ki nga xam ne ubbil na aji sax ji xolam waaye tamit nit ki nga xamante ni dëggu na ngir jox dundam ki nga xamante moom mooy aji sax ji kon kooku yàlla daf koy déglu gannaaw bu mu ko wooyee waaye du xol boo xamante ni da ngay dundee num la neexee sa xol mi ngi fees dell ak bàkkaar ak leneen li nga xamante tilim tim na ba pare nga bëgg a woo aji sax ji ngir mu déglu la munta nekk mbokk yi kon d'abord faw nga njëkk a régler sa xol ci kanam yàlla waaye tamit faw nga njëkk a xoolaat nit sa xol ngir jébal yàlla sa xol mu mën a soppi sa xol waaye tamit mu mën a nekk xol bu dëggu fa kanamam xol bi nga xamante yàlla sellal na ko waaye xol bi nga xamante ni yàlla laabal na ko waaye xol bi nga xamante ni yàlla raxas na ko jaar la ko ci deet suñu borom Yeesu Kirist kon mbokk yi kàddu gi loolu wax mën a aji sax ji noppi na ngir déglu ñëpp ñu koy woo waaye tamit ñëpp ñi nga xam dañ koy woo ak maanaam dëggute gu mat sëkk ak takkute kon aji sax ji noppi na ngir woo ñëpp ngir déglu ñëpp ñu koy waaye li leen wuute la mooy ndax danga koy woo ak dëggute wala danga koy woo ngir ngistal neen yàlla barkeel baax wala leen dem ngir abonné ngir déglu njàngale mi mbokk yi jërë ngeen jëf.